waaye sa frère sa xarit. ma ñëw rek yow yooyu def fii. ñëwal. yow kenn yooyu def fii. waaye tuuna mooy tata na def mais waaye est-ce que bi ngay ñëw indaay nga ca kattante am nga kattante yow ah waaye fayamaa yéen bi tàcc yéen ko bu baax a baax a baax a baax a baax waaw kii mooy faramaare borom xomba ma ne it bi ngay ñëw indaay nga ca kattante yow yéen waa Xombay damaa bëgg ngeen ànd ak day te tàccuwaay bu baax a baax a baax a baax waaye dayay nag doo day dayay. yaa ngi fi. Ndiaye waaw déglu ma. Ndiaye. ku baas kitaabal yow. Ndiaye. ku baas kitaabal. Ndiaye. baas. boo Ndiaye. kitaabal. tan boobu. tan waxu ko. tan. xool ma. yan ñaawa. moom moo ma jaaxal. waaye yan ñaawa da nga may sosa yan ñaawa. ay waaye. ku. ah non waxul. yow mii yaa ngi gàtt ne nga ne lu mu wax. waaye tàcc leen tal Bambey waaye ah tàcc leen tal Bambey bu baax a baax sama dëkk man ñoo civilisé ay waay waaye ñu ne civilisé waay mais may sama dëkk man ñoo civilisé waay. mais maar ñee la taxu ñëpp seen bàjjen la waaye sa xarit gàmmu borom bi doole fii la dëkk ñëw Dakar di liggéey gàmmu taalibe Serigne Fallou fii la dëkk gàmmu fii la dëkk ma nga dee taxaw frère bu riche la ñu defal kon waaye sa frère Mass Xombal fii la dëkk mais yow waa Dakar yëpp ñu ngi fi fii dëkk c'est bien ça c'est bien tàcc leen bu baax a baax seen bopp yi baax mais nag bu desee la kenn sa mbokk sa xarit ministre Antoine Diop fii la dëkk tey la tey dan ba ma ñaan nga day
ay ca nag